ليلتها تعبير وترزي تنزيل يا النجاة والفلاح مع شروق والنجاة يا رب وسلام لا تهون القليل عارفة وقلنا أنيرات ثبتا كوزنا للشفاء مهاجة بخميل وإن ذات يطول فالأسوار جلتي يهي جنتي إفراك الحدود ليلة مولد النبي ليلة مولد النبي ليلة محمدية ليلة محمد عبد طورس التعاسم الله مني جد صلى الله عليه وسلم نانا موي جدي فرجي سك نانا موي جدي فرجي كيرو نانا جدي جيتاي وطورس التعاسم ku yoroon bàkkaar sàkk ko ci dindi ba fas ko ci ci lañ la koy laaj. yàlla jaatal ba nga bi am nañ jaati wal falaa nekk na ca bis bi ak mucc ak defaru. maasur wa najaa nee na maasur yi ànd ak mbég wala jaa ak defaru. nee na bixaar rabaa wa salaam daa nekk na ci bis bi tey ar rabaahu ak tonawu wa salaahu ak defaru. maa juróom di xarit. nee na ak lan maa antifaayi nekkami bis bi ànd naag jañu mbugal baax na faatu. nee na xamal laq na moom bis bi mooy am na xawaariqa ay xarbaax badat yu di feeñ. alwaati sakata. mais foog lañ ko jëlee an ruwaati mu jóge ci way solo wooya sabatat loo xam ne ni dafa sax. nee na ka misminaari ukti at mi ngi mel ni sawar soose nga xam ni dafa doon dañ ko doon jaamu bi yonent bi gane àdduna mu fay. maa ngi doon doxali. nee na ànd ak faru seen yëpp yi nga xam ni leen ko doon def. wàllu saa wa tallate. nee na wa ay ni saa wa tallate. seene wala nex sa wala ndox sa. suuf nga xam ni moom la ñuy wax ay ni saa wati allati ba nga xam ni. nee na xanaa su nag màggoon na wa jàllati te wuññiku. lil fursi qabla al millati. nee na lil fursi qabla al millati ci giiru fursu qabla al millati njëkk diine wa suy ñi la kaadam. nee na nag siirat dafa mu dikkal àddanu mel ni li mu saam waaye wa kan xidaabi shu'bi faqub dunya faqub dunya mooy lan. jardan liaxaabi. nee na tardan ngir nga dàkku li ahli riya bi ñoom sikki sàkk ya. anta kullu nabi. kon sami axbaar nabi ba du mën a déglu xibaar bi ñuy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na bi nga xam ne jumlo yi dàq na leen nag mu daal di daw ñoom seytaane war a jaxoo mu dellu ba nga dem ànd ak rëcc de. nee na tur bi d'accord le fiyaa ci ñoom seytaane wala ci moom seytaane di ñu joon ci biti yooyu nga xam ni mooy jum yi fàqoon ñu jël ko jëmale muy sawara ñu leen doon dàq. ani samaawaati nee na ar-rajiim seytaane lañ ko def ani samaawaati ci asamaaw. nee na wa farra mu
daw xaasiran di perte yu lim joo xam ne ñuy perte nga ca ca àll ak yeddaange. nee na buy saa wakkami nga xaddamal ko bu la neexee ni day door bu njàqare bis bii àll ak problème la ndax àll refu jàll àllaqul bi sëy day aju ci dara moo tax man la saa wakkami muy door bu njàqare bi bis bii àll ak problème bi yéen ndax yéen ñi lay wax ay la jolli am na lu jolli fan la jollee ci mu jolle mu sattaha dafa jolli xiina wulida waxtu sallallahu alayhi wa sallam di gane àdduna kooku mooy kan mooy xayru nabiyin mooy ngeen di yonent boo xam ne xaddara feeñ la muy def ba saa yi tuddee yonent bu la julli ci moom mu ne salla yàlla dolli xéewal ale ci moom man hada ka nga xam ne moo ko jubal muy yàlla aadafo xeram ma nga xam ne yàlla moo ko jubal ba defal ko ci biir xikam itam xam-xam dëngu nangu tam ànd ak dëgg kon xabar boobu moo doogo daanu ci sattaha jële mu lan moo dolli woon noorun ak leer asimun bu di màgg xad yaraa boog gisoon nañ ko fii xusoon Qaysara ana xusoon Qaysara te ngir ni Qaysara la bii jëmoon man kaana fi umur mu ne man kaana ku nekkoon na fi umur xora umul xura lay dëkkee bu ñu ne umul xora mu ne la mooy fan Makka taxayyara mooy Makka mooy umul xura xëy urmi ngir mooy ngeen di ërëm bu ñuy sàkku jàdd la nee na lan moo tax xew mu ne iwaanu Kisra Shada fii Kisra ba ci guddi googu dafa màbboon fiiha wa qablu rufiha nee na te fi njëkk dafa yëkkati ko woon sampu lahu sampu mooy am teeg lii tiim ñu ci asamaan nee na li tiimoon muy bala fanaa bi kartaba dafa yëkkati ko woon nga xool sama karami nee na te dafa yëkkati woon ndax wa sama ba wuti wàllu asamaan mu al mu karama jële jëm teral dim ñëwee atas sariirun kasara lal yeme woon te du sax yonent bi ci kéemaan rek lay dafa teg di damm lu leen damm mooy tiit muñ am ci juttub yonent bi bu leen gaar li ajli xëy mu neex dara ngir dikku tiit moo xam ne moo leen gaar tiit ma fan la jóge ñu nóor après wara ci leer ak doon ci mbindoo la tiit moo ma jóge rabbi alayhi sallimi muy julleeti rabbi yow sunu borom sallim yàlla nga julli alayhi sallallahu alayhi wa sallam gaay yi ci bëggoon sëriñ wala baada salaatiya gannaaw julli laa tasee yàlla ba mu deñ bil aali ak leen ya wa saabu ànd ak saabaam ya ala udu nit ña di mooy maadu bu la neexee nga ne woo biya bu la neexee nga woo jàddi bi yàlla nga yeesal biyee ci man al sabila yoon wa yeesal la ci man yoon sëñ Tuubaa wax loolu te kat wa biyee jàddi bi sabil Tuubaa ne la wala baaw yàlla kay yonent bi nee na woon ñu ngi koy jaay Tuubaa waaye ñun xoo baaw day ànd ak tumuranke nag moo tax mu ne wa biyee jàddi bi sabil bala ngaa yeesal ngir mu nekk Tuubaa lil xoo baaw waaye nag bilaa aydan aw alami ci lul ay noon wala aw gati salli wa sallim mu salli yàlla nga julli wa salliman te nga sëlmal ala maa fi mawlidin jala xaaza mawlidan jala ka nga xam ne làq na ak tool na jëme feneen turul man ñi nga xam ne dañoo am mbañ te di ko nëbb jëm si nga ko jëmale feneen turul man wala tataxaabal xidam te wante taxaabal xidam yi liggéey bi may liggéey sama sëriñ bii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma di suudaam man Xaadim Rasul yàlla ko nangu muy delluwaat te nag laylatu mawlid diine bi mu ngi guddi gi nga xam ne mawliduhu muhassanu guddeem gi guddi màggal la mubarakun muhtaram nee na duñ barkeel la duñ fonk la muy guddi gii nga xam ne moom lañ nekk tey nee
xaatimu màggal ko day waral ay sari taqaddumi màggal ko warlu nañ ko ala sari taqaddumi ñii dañ ni kenn mënu koo màggal mu ni Sëriñ Tuubaa ni ñu jiitu woon dañu warlu nañ ni war naa am tasiiruhu bi sunnati muy amee nag mu ni ta'zimuhu bi sunnati boo koy màggal da koy teg ci kaw sunna boo ko tegee ci kaw sunna nag dana la wammat jëme la àjjana bi isbiyaadul minnati lan nga koy amee bi isbiyaadul minnati ci barke guddi gii li wax li ci boo ko màggalee teg ko ci kaw sunna nee na da nga ci am doole bu ak xéewal sama naa si mawlida si mawlidi maatami nee na ci kaw nag nga sellal ko te màggal ko sama naa si mawlida nee na buñ bëgg a wax li ngi xew comme yu'azzim mawlida kan ku màggal guddi juddu sallallahu alayhi wa sallam gii la nga tey nabiyina baabil huda nabiyina baabil huda nee na sunu yonent bi nga xam mooy buntu jub boobu jub mooy buntu ba nee na bu fekkee màggal nga ko teg ko ci màggal yonent bi wala yuhaasabu wala kenn du ko isaab moom ki def loolu ci guddi gi ëllëg faxtarima waasini ay kon gars yi mu ne faxtarima waasini lan màggal guddi gi te fonk ko faman waasi mawlida faman yu'azzim mawlida koo xam ne ki màggal nga guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrul baraaya ahmada bi nga xam ne mooy xayrul baraaya ahmada mooy gën ji jub gën ji mbindeef yi mi nga xam ne ahmada la tudd muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faka sahidan sayda nee na boo ko màggalee teg ko ci teral yonent bi nee na faka shahidin shahida bakran bi mooy koo xam ne kii dafa demoon xare bi yonent bi digle nga faatu ja mu ne boo màggalee ci kii bi yool ba ngay jàmme mel na ni yonent bi yenn woon Badar ñu rey la ko yool ba ko cee mooy boo màggalee guddi gi faka shahidun shahida mel na nga ni sayid joo xam ne ni sayer rek badran bi xëy yoo xam ni badran bi xëy lu xam nee na badran benn bisub Badar nga demoon xeex ci lu def lu li muy wax moom Sëñ Tuubaa nee na loolu mu wax dafa yéen lu nekk fa kullu man fa kullu man anfaqa fii nee na képp ku dépassé képp ku dundale fii ci mawlidu mu jël nee na mawlidu musharrafi maanaam ci juddu yonent bu tedd bii maanaam bi xayri sarafi alal joo xam ne waxul ni sax na bari mu ëpp wala bi xadiri dirham nee na doonte benn lu toll doon sax du ko xeeb fay noo kamadar nee na fay noo kaman adar kon nag maa ngeen di wax ngeen lay ko mbalaan teel ko foofu ñu doog a jàllal fa innahu kaman adar yow ma xunayn wa sabar nee na soo ko day dafay mel ni ku toogoon bisu Badar kon saa ba yëkkati jàngaat ñu laajal ak yi foofu ñu doog a jàllal foofu incha allah. ولا يؤذى
la
ak noonu. kon ginnaaw bi wër na moo ci. waaw mooy nekk laa la xuluqin azim. wala wasiqtu bi rabbil alamin. tuuti wala am. مع المسلمين يوسفكم محمد لا النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعد وحي من قلت ومن المكرين مجلد من قلت معلم قلت kon paate nga may ko fii buntu bi nga xam ne moo doon arful waaw ndax xasaay bi ñu ngi ko tënkee wa innaka la ala xuluqin azim waaw gi nag mooy fukki weeg ñaari di benn bunt kon yàlla di ci wax sallallahu alayhi wa sallam kenn mënta weesu loolu inna ci sama mag gi ni nekk na ci yow ay jikko yoo xam ne nii dafa teg daal di ni ko suñ tubaat di wax nag mu waaw gi maa ngi tàmbalee wax fekkatu maa ngi dëgërlu bi rabbil aras ci borom aras si jóoti ci borom tabe gi wala aras bi tey borom jéggalaa ko mu ni bu ma koy def kan laa àndal maa al Mustafa maa ngi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wallaahu ak yàlla nee na muxlidun saf bii nee na sama xel moom yàlla dama koy wóor rek lii ñëwal ma mu ak lan wasiqatu maa ngi dëgër maa al muxtaar ànd ak sallallahu alayhi wa sallam kim tànn waxdahu moom rek billahi te ànd ak yàlla ci loolu mooy wéetal alayhi yàlla nekk ci moom salaama man ñaari mucc te nga xam ni xat maxaa far na lax wii samay kaw yii ci barke moom sallallahu alayhi wa sallam muy dem ba yàgg mu ne wa xaani bihi suu'e aw suu'a wali kaana bil muna wali xaata ixlaasan bihi xat maxaa shaawi mu ne wa xaani fegal na ma moom yàlla assuu'a ñaawteef bihi ci barkeb sallallahu alayhi wa sallam wa kaana te amal na lii ñeel ma bil muna ci ay xéwal wa xaana wommat lii ñeel ma ixlaasan ak sell bii ci barkeb sallallahu alayhi wa sallam xat maxaa la pare sax wi sama jamut mooy samay njuum te man dootuma juum man sëñ Tuubaa ak lan mu ne walaktu mooy taxal mooy tabbi naa xadiman di liggéey imtidaahi ci sama tag wii Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad alayhi yàlla nekk ci moom salaatullahi jullit yàlla maa saana lii nax bi nee na li muy ñaanal yonante bi nee na li fekk yàlla ngi ñëwal wàllam bi moom sëñ Tuubaa ñaan boobu muy ñaan yàlla yam walaktu daxal walaktu tabb naa walaktu dugg naa xadiman mbir mu mooy aji liggéey nag imtidaahi ci sama teg wii man sëñ Tuubaa wasilati ma def ko sama wasila mooy sama eesel bu ma yéegee alayhi yàlla nekk ci moom salaamallaahi ñaari mucc yàlla yi moo nii ñi nga xam ne moo ko kaweel saa pas wi may borom siiw sëñ Tuubaa bu ne xam ne siiw na mu ne wala wattu na kullu si ilmin képp koo xam ne nii dafa am ab xam-xam wa shaayin tey ànd ak jóg wa rifkatin te am daraja anil Mustafa mel ni Mustafa fi xuluqihi ci yittoom yi alxaaisi al-ulwi tey aji laq ji ak kawe ak lan mu ne wajiirun aw wazirun wa shurrun waasilun waasiun lahu mu ne wajiirun boromu daraja la wa shurrun ku egg ci yàlla la waasilun ku mu topp mu egg la
واسع وأنيات لك أمكة لأميرك سحاب لك أيضا سحاب أي سحاب بهم تسن برك يوم سابيا أخوانيا من سرين توبا كلا ومو أنو مصري كم بجد مخارج يلا الله يلا مو مدخل مخارج غير أبلا وسيم ورحاب وسيلة إلى غير رب ذكره قد محالاوي غير وسيل من نرجوه ورحاب كوي ما يفعل ما يقول وسيل كوي كيف كان يقول غير اللي يبغى ينتبه بينه وسيلة إكلا قول إلى غير وتبقى يقول خير رب ينتبه ذكره ترم قد محا لحوي غير تروي ما يتربي ينتبه يجول جمام قد محا لقول اللحوي كما يقول من دون مكو عدلا من وفي كريم واعد وعده أتى به بسوانا مال سلطوي بالرعب لأنه وفي ومثل كل كريم يكاد ولا رحمه واعد وعده سلط خيرا يقول فرصته أتى تكل به كبارك بسوانا مجرد فنان تومن مال سلطوي بالرعب لأن خمنا لو جند تيجي تلعبون نرى بجنتك ولا ممسن جوا كان لا وقت من الوقت من يكون ولي نبي للبرايا كان يمن ولي للبرايا من يجي خمنا لو كنا نقول أكمل كنا نقول رسول ونبينا من كان خمنا بيجي باركير شاخ ودقق وجيدل بسيوانا متمكنين تدول من ذا ظلم ونخمني زني تون وسبوي أنك تسون بتون ألا منبتاني لربي والمقفى وحزبه ومن حبهم والله كان بالعرض أنا بدادي سب جبا السب لربي جل سما برم ممسن توا مويا والمقفى أكنت جيما وكنت ما لم ينتبه كنت جيما وكنت تيكو تفغير يالا وحسبه أقول لنبو موي سابا ومن حبه أقول سب كله رك سب دالة الجبابة من نسم جميعا خمس سب كله بإني سب كله المرحوم محمد محبة يبقى سب رجيلي أن تنيتم ومن حبه والله ميكان بالعفو هنا تغير من يلا ما ينجل وثقته من ما يدبر ولا بباخن المرفينة يلا سرته ومجلا عبدا قدام تيمم يهونيال وبيه تبارك بيونا التبي خاتيما مدف سرد بيونا التبي لغير الخاتينيال ينجي من بالمقصد توسع وسهل المرد من لأصحاب من قلبه
ولم يجب كجي رواية نافع في مداعي السابق وإلا كجي رتبلا
Touba da koy jokkal bu dee yàgg mën na ko am tal karimu ñaar ki tedd maanaam yonent bi ne ko waaye ana alxadim man maay seen suukar maa lay liggéey. jamono diinu di kasaraay. yaa leen ko diinu nee na diiru jamono liggéey boobu man ma lay yëg liggéeyal yow yonent bi dama koy saxal. ron tuuti daa di ko sanaay. di ko ci yow laay defee sanaay yi samay takk. ron tuuti daa. nee na rumtu maa ngi sàkku. imtidaa ci li ma lay tagg yow yonent bi. yuti falaa. yuti falaa. ma am ci ak tere ci tagg bi ma lay tagg. yuti daa. nee na yegg iftitaaha. tagg bi ma lay tagg. yàlla fegal ma ci ngeccite du ma am gàcce. mahal anaay. nee na du ma am gàcce mahal anaay. du ma am coono ci tagg bi ma lay tagg yow sallallahu alayhi wa sallam. inni bi madhi. nee na ndax inni bi madhi man day ci tagg bi ma lay tagg. aayantu laa jàkkaarloo bi ma lay tagg man. aayantu laa jàkkaarloo lu ci sama karaw. xatal wal di. nee na xatal wal madhi sama paju aajo yi ci laa ko amee. man binaa. nee na ci laa mën a tabax ba tax Touba boo demee ci Seye ak lépp lu ma bëgg a tabax maal binaay ànd ak samay tabax. ak loolu sa jiw wala jiwaay. nee na laakin waaye lu ma mën a mën a fekk àggasu lott naa. xamal tamastu. amal tamastu ca la nga xam ne maa ngi koy sàkku bëgg koo def. wama dextu. waaye nag de wa maa ma taxtu man sëñ Touba lay tàggu ma nit ñi. jaanu bayaa yi. loo bëri nga xam ne dañaa la rek di la jox xar bi naan yow ngir àdduna. nee na mënu ma ñëw saaw tagg day defuma ci loolu. nee na waaye bu may def nag xaara nekk na mu daa bii samay daa. arafaati. waaye tëgg gi ma lay tëgg tam la ma xaara gërëm na faa di sama xol. amadiyaatu. an mati aadi ci tëgg aji ginde ja. lii bu dara. ñeel way wottee ja. fakkay am. mu ne kon nag man sëñ Touba fa kay fa ahmi naka lay dundale. mag xam li muxi. tàgg boo xam ni dafa rappoon ba ne su ko dundal. wal nag muxi. nee na te kat dafa doon lu jafe. li mu xalaat. ñeel ñi nga xam ne dañoo amoon xel sax di tagge. lakin waadi. waaye nag laakin unaadi maa ngi lu fi nekk nag maa ngi wóomal. kulla ibaadi. kullal ibaadi képp ngir jaamu yàlla. ilaa imaadi. ilaa imaadi jëm ci sama wéeruwaay jëm ci sama keño. sallallahu alayhi wa sallam. ilaa jaraay. ci lu dul wuññiku. yaa ahmad bahri. ci loolu laa waxee man Serigne Touba yaa ahla barri yéen téeri ji. yaa ahmad bahri. yaa ahla bahri yéen géej gi. wujudil bahri. jàng leen li barri yéen ci aji baax ji. bahri saqaa'i. bu dee aji baax ji nag mooy yonent bi. bahri saqaa'i mooy géeju tedd gi. maay uyubi. nee na boobu xamul moom yonent bi maahil uyubi boo dikkee ci moom mu far sa ayib. mutil uyubi. nee na ak lan loolu nëbb woon ci xel bi mu feeñal la ko jox la ko. mutil uyubi. nee na mun xi jibo bi mooy setal jëkk jibo yi. buñ nee jibo yi nag fii mooy xol yi. min taqaa'i. li nga xamoon ni tàq na nga xam ne buñ nekkee di waxtaan ba tey kenn toujours kenn daawul sànn rek kon mu ngi setal jibo yi mu ngi setal xol yi. loolu yàlla nee na musul ayaat yi ki nga xam ne mooy aji joxe ji dëgër. murdi awaadi. nee na ki nga xam ne mooy aji alal ji noon yi. muti muraadi. nee na muti muraadi mooy aji joxe ji ay nammeel. maa rafaay. ànd ak yolomal ya. maa rafaay. nee na moom sallallahu alayhi wa sallam maahir rasaa'il mooy aji far ji ay caay-caay. muhdil fadaa'il. nee na bu la faralee caay-caay ba noppi nag moo suuf ba daay mu jox la ay ngëneel. muhil manaazil. nee na bu defee loolu ba noppi nag mu yël manaazil kër yi nga xam ne dafa rapport mu jox la ko nag. waxdal afaay. waxdal afaay gannaaw ba mu rappee waaw waxdal afaay. ni'mal habiib. ni'mal habiib. nee na ni'ma baax na
الحبيب صلى الله عليه وسلم نعم الخليل لأن النعمة طعنا الخليل أدي جلد صلى الله عليه وسلم لأن النعمة طعنا اللبيب دكتور معي خفاء ولا اللبيب بتاع معي خفاء ولا خلينا أدي فرجي منه لأن حماء أرنا العيالة يبرنا لأن كفا فكل الختالة ويندبر لأن مع المزالة أنك ولد كنتم ولد مجدرة لأن فرل نقول بلا رفاء تلقوا خمد أمر فورتين أخفر لك فرل نقول لأن أخفى نقول السرورة أيها عبد الخور لأن بنقول بنا أبدان مثل الخورة يولد هذا السرور لأن سرور لك هذا لو ما أي سرورة مغيرة بسم الله لأن كل كريم من تبرد لأن هو مثل المحمد صلى الله عليه وسلم لأن بابا يا كريم مميون تبي سفا نسافر السكيمة كيف تقول لأن مميون تبي نفع دخل الأليم مدينة فان مدينة تمشيون لأن تلقى دخل لأن فنقدم إلى النجاة سمو خارج ومن الخديمة سرقة الخديمة سرنتها يا نجاة إلى النجاة إذا ومن تمشون مش لأن خفك تجنا قبل جندين بتنور كم تجي جندين خبصة ليلة من الجبل هجروا ولا عاوا قدروا ولا لأن الله تبيه ولا نقناه وأنا وجاي النفو أول النفو جاي يرجع بنيجي كذا يا النوائب لأن مولكنا خم مولختي أي ماي مفلي عجائب لأن صلى الله عليه وسلم مفلي عجائب مولكنا خم نفوفين أي كيمان لأن النافي توضح المصائب أي مصيبة بادي لؤائب لأن بادي مفلي الألوائي أي ماي مفلي الخير أو مهم أي ولد هنا الأشهر فلو تجنني ñen bu ñu waxee mooy pala wala sato wala tabax bu rëy nee na daal di feeñal nag ay ndimbal baadi ko xaayi muy aji joxe ji nag ay may xaysun abada nee na xaysun xeet laa kon la wala xaysun ab taw la abada foofu day jëriñ waaye nag ki muy jëriñ moo di gën a man istafaana sàkku njëriñ ci moom waaye nag noonu muy jëriñee lay suñu day na la nag abada koo xam ni boo ko tooñee mu alal la عدة داعي والله ما نحن لي جملة يعني لو نيل لكم مناخب أي خير أي نم يعني لو نيل لكم عجائب أي كمان ويا لو نيل لكم بتوكا بني بس أمنا كمان يومني يا دراسة كلا بجلة يا خد بيجي زيادة بنوكو شبير يكلم لا لا ما في بدوخ كمان ينخم الموتى تمرنك إذا رب يكلم كلام دو خمني تفتكون دي وخنتين موم يقول يسلم طب يسلم نانا كان بس متمي ñew di nuyu yonent bi kéemaan yonent bi lañ ko fa tàmbali di wax nee tayrun ya asim amoon nañ yalaaw ci yoo xam ne ni dañoo ñëw di ko ñëw di ko màggal ñu ngi ñu yomb la doon def ci nga xam ne dañ ko doon wone ay xar baax soo tasiir am lan am na peeru garab boo xam ne dafa toogoon fële di dox bu ñëw ci yonent bi nee na xar su ñëpp loolu am na teen boo xam ne mënul woon a fuur waaye bañ ko laalee rek dafa doon doxe ndox mu bari wala taw boo xam ne da doon baax rek bari buur teen boobu nag moo doon tuur bari ndox lool teen bi dafa tuur ba bu defee nii rek bilaali saa yi ci amul koy waaw bokk na ci kéemaan yi gis suñ yaxin maanaam ëkk ko da doon bin ëkk gi doon taxaw bu mu daan dem ci jumaa ji jàkk ji ba muy taxaw di moom di dem di dem feneen da doon bind di jooy ci moom yàlla na oo ñeel na ko yaynu ak bunni siibu yayno nee na siibun yaynu
maanaam siibu ñaari mo ki nga xam ne daa waroon a alal di sàmm muy sunna gi siibu ñaari mo bi rax yi saa yi di sàmm gàtt ya nee na lan la làq moom sallallahu alayhi wa sallam xataata làq na waxraa ay ndam min xiina asra te jamono yi ba nga xam ne day def rañaan muy subhaana alladi asra bi abdihi laylan min masjidil aqsa ila al masjidil haram min masjidil haram ila al masjidil aqsa aywa mu ne xataata làq na waxraa ndam min xiina asra waxtu wañ koy rañaan nee na bi muy rañaan yaramam la àndal bil jismi ci yaram ma jëxraa ci lu bir nee na bi leftiraay nee na loolu mooy wax amul ni nar amul loo xam ne ak weddeen ci ay mu ni yéem naa si saa borom asura tedd na asra jot rañaan na yóbbu na bi xibbi ci ki nga xam ne dafay dëkk nee na ci guddi la ko ñëw jëme ko mu jege si ko muy yàlla bi mu rañaane yonent bi laylan ci guddi ñu xol bi ngir mu jege si ko ànd ak set bu yaram bu baax ak den lépp bakkaar nee na xattaana ci loolu day la fanaane nag moom yonent bi yasri di dox min baadi tooli gannaaw ba mu laabee mu diima busri muy saxel mbir nag ci anbiyaa yi ci yonent yi soral amini waaw waaw mu ni soral amini maal amini fawqa amini lil asfiyaay sorra rañaab na te rañaan na bu nee surra rañaan neef na ko ma óol lay doon waaye nag sarra da koo rañaan al aminu ku ñu wóolu ko maal amini buñ la nee ku ñu wóolu ko al amini ji njëkk ji mooy yàlla maal amini boole ko ku ñu wóolu ki muy jibril fawqal amini nee na fawqal amini ñu nekk ca kaw ku ñu wóolu ko nag muy muy ku ñu wóolu waaw sarra da koo rañaan moom yàlla maal amini ànd ak jibril fawqal amini ñu nekk ci kaw alquran yasfiyaay ñu jëm ci yàlla mi nga xam ne moo sell nee na ci maxaa nag la ci maxaa la bare addalaala réer ya hatta te la feeñale aljalaala réer ya aljalaala mag ga hatta la feeñale aljalaala mag ya nee na absaar la feeñale aljamaala saxba lil atqiyaay ñeel jamaal jamaal ñeel réem jalaal ak jamaal jamaal boobu mooy bu ñu ne mi ngi jamaal mi ngi kanam gu leer tey bu ñu nee jalaal dafa tànn te am aal moo tax mu ne absaar feeñal na al jamaala jamaal ja waaye lil atqiyaay nag jamaal gi ñu koy def ñu ragal yàlla la koy jox. nee na xat-xat dañu maanaam biñ dajee ñëpp jiital nañ ko ñoom yonent bi. gis waa jëm moo ko. ba ñu jàkkaarloo ñoom mel ni ku leen bëgg a jiitu junni. waxtaanee moo ko. waxtaanee moo ko ñu fonk ko. xëy na xaay. ñi nga xam ne ñoo sell ñoo wàññi ku ndaje ba ni ko jiitu ni. wasaada fiihim. nee na wasaada fiihim. sangu na leen. wabaana anhum. wabaana anhum dem na. wan leen gannaaw nag. wasina anhum. mu ne kon dafa mel ni bi mu dikkee jiite yonent yooyu mu ne dafa dem wan leen gannaaw wasina anhum mu ñëw gisatuñ ko. baaxal baaxal ci xaar. gannaaw ba ñu yéegee baaxal ci xaay. xanaa ba layla. waaye la muy dem leen. xanaa ba delsi na. layla ci guddi gi. xanaa ba layla. buñ demee ba ñëw lan la indi xat sàpp sotti na. layla ay mbay. xanaa ba sayla. lan la indi xat sàpp sayla. am na loo xam ne nii boo doon xeex si jeex si jamono yooyu mënoo ko am indaale na ko. kan la ko jëlee ci yàlla mi nga xam ne moo ko joxoon jiwu jiwoon ci voyage yooyu loolu amee na ci loo xam ne moo gën ku yor jaar si même xeer kan la ko jëlee ñu ngi si dappaay ci borom kii bi nekk muy yàlla. lan la indaale xajjaa dikk na bi may mi ci ab xont. bu nee xont mooy ab dund li alil xëy na ñan la koy jox ñi nga xam ne dañoo ñëwee. waaye nag indaale na nan nag loo xam ne da leen di lor xam nga benn loxo bi da ciy dimbale benn bi nag da ciy duma koo xam ne kii jaaru ci yoon. ñan la koy lor ahlu saqaay yi nga xam ne dañoo texee bi
nee na ci loolu nag xaasa la laqi alkamala magga nee na ca loolu xaasa la koy arrijaala góor ña nee na jaasal majaala ci la jéggee la nga xam ni góor ñi dañu doon mën ne lu mën ñu ko jéggi ci sukkandiku ci kum yàlla nag nee na naa la jalaala ca la amee ak mag nag muy li ma la doon wax rek naa la ca la amee jalaala jalaal ji naa la jamaala ca la amee jamal ji kon na ko jële mi man taala jële ko ci borom kawe gi di yàlla rabbi samaay ki nga xam ni mooy borom asamaaw akrim bi aali maa ngi yéem yàgg na ci sama njaboot xaami iali ki nga xam ne mooy aji yaa aali sama njaboot yàlla moo nga xam ne ñu ma tukki lu mu sori sori raaxim bi jaani mooy ki nga xam ne moo ma sàmmal sama góor nee na sàmmal na ma sama góor ba duñ mooy yàlla ni am ma ismi nisaa yi mu sigeel ma sama jigéen ba ñoome duñ mooy yàlla nee na ni am ma baax na al asimu aji mag ja kooku yàlla nee na ni am ma baax na al karimu aji tax ji nee na ni am ma baax na al muqimu aji sax ji li waasaay leer kilifa yi kaafi xóoróor nee na kaafi aji tëj alxuróor waru maa yi aji faji ji aji war a ji di seytaane nee na neex ci góoru aji dafa ji baax bilaa la saa yi kon salli wa sallim على المكلف والنور يحسن وسلم آي ونصلي يلا جلي دوام الجلسة صلي يلا جلي وسلم تسلم على المكلف تاجي وحده موي يلا تبي ويحسن يقول خلفك مسل يا سمكر ودوريا سمكر احسن سمكو مانام اركو وسن يومال مياي سمايندات على الرسول من يوم النبي صلى الله عليه وسلم ينتبه باب الوصول ويجد اكواز سوسف اكواز على جوم ادخل ومن تعلق بواصل الوصل ومن تعلق باكسر الفصل قل باب الوصول قلت اجلب li lay liseeli ngir am ñaan boo ko ñaanee mu may la ahmar lu aay aji aar ji ak sàmm sell yàlla nga julli dawaamaa ji lu sax wasit ka sa dem salaama ay jàmm waskur yàlla nga sant xilaat yi sama xalima yii man sëñ Tuuba watinaay yi ak samay tabax yi may tabax lii ñeel ma yaasal iraada yow ki nga xam ne yow lañ napp yaasal ifaada yow ki nga xam ne yaay borom njëriñ yi xam nit ñooroon saada ay pexe bi'tinaay yi ñii ci man bi'tinaay ci ñu ànd ak lu ñu enke waxe yoon ma noon yi iqtidaa yi sidni dolli ma iqtidaa yi ak gindiku iqtidaa yi sidni dolli ma iqtidaa yi ak rëy bila anaay ci lu am ak coono ixtifaa yi safi selal ixtifaa yi samay mbóot bila jafaay ci lu am ak ngeccite ak rusne mu ne toy yi yàlla nga teel achat yi samay ngoon yi comme bis ni tey nee na suba diñ tamit tayib yàlla nga teel xadaa yi suñuy suba kon yàlla ñëwati na yaasal bu jóoti yow borom tab gi bi jóoti kur bi kul amalal li ñeel ma bi jóoti ci sa dara gi ci sa barke kur bi waccal jóoti yàlla nga def sama naat bi lay guddi ñu may def kon adaa yi ñu gën a koy farata yi may def yàlla na may di ñeel ma widaada ay xewal xul yi wamatal ma ay muraada ay nammeel yaa man yow ki nga xam ne afaada jëriñ na ma bilaa kiraa yi ci lu ñëwee
xëpp yàlla nga may lii ñeel ma wóora ak baax mu ne fi nii yàlla nga ma fegal yow man yàlla ala wóora ak wóor nee na abdan ma di jaam suróoran boo xam ne day bëgg nee na ku ma gis rek bëgg li kulli raay mu ne sëñ Tuubaa ni naa doon jaam boo xam ne képp koo xam ne kii damay bëgg sa yàlla bëggal ko mu ne waskur yàlla nga sant xilaam yi samay xalima wax mat yàlla nga sant kalaam yi samay wax may wax itam bilaa malaani bu ma ca amee yëkkal nee na walantiraay bu ma gisante koo xam ne damay waranteeg moom nee na sàcc lisaan yi sama lam yi maa ngi lay ñaan yàlla bu jubal nee na namir yàlla nga leeral ganaan yi sama xol bii sax fi yàlla nga sellal amaani sama kóolute wasit yàlla nga dell set di ma set ci bàkkaar yàlla ma ko nel nee na sax sa ta dayra yàlla nga ma soril yàlla nga ma dàqal ak dayra ay lor nee na lii xutta mayra li dund jafe-jafe yàlla nga ma ma dal nee na toog taxi yàlla nga ma fegal jawra ak jënd ñeer képp koo xam ne kii dara ma gis man ama xis ayaan yàlla na nga xetti sama njaboot ci lan nga leen di xetti min a dalaali ci ak wéer nee na xaalis saraa yi yàlla nga wéer saam koom wa min alaani nag doog a ñëw ànd ak lew am koom xaalis saraa yi mooy koom moo xam ne day sax xin ni itaaba tegal ma ay yeggal kulli kitaaba rabbi amalal ma al kitaaba ay téere waqbal mataaba waqbal yàlla nga nangu mataaba samay tuub yaa sa biraayi yow ki nga xam ni yaay borom jëf gi yaa xayra rabbi yow ngeen ji buur ni yàlla xayri mu rabbi yow ngeen ji aji yare waaye yabta yàlla nga teyal xal bi sama xol bii baax ci daay gannaaw bi ma la ñaanee nga may ma kon nag salli yàlla nga julli wa sallim te nga sëlmal ala al mutammin ca aji madda wa huwa akmalul wara xalqan wa xurqan shaara wal muslim xatt lam yura walam yura fi siyami ala al mutammin ca aji madda sallallahu alayhi wa sallam yàlla nga musal kulli sama lépp yan taay bu amati fa mu yem kon nag li ci des mooy nga yëkkati barkeelu ngeen jox ko ak yéen sama xol seet dama bàyyi barkaay nag ñu àggale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala